ubbi waat naa ko abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partage leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte yow doo ma bàyyi maa xam fi mu dëkk ci Suisse ki ko njëkkoon a fat da koo génne sama xarit a ko fatoon man rek man maa maandu waaye xam naa fi mu dëkk nekk ci Suisse xam naa adresse ba ki ko fat nii sax temps yi rek xam naa ko kon nag da ajiraa bi régleel de aji ngi Suisse gii di leen dégg fenuma de barki Seydina Muhammad à connaissance de cause ñàkk nga jom nag toogal ba nga ne danga am feebar bi fi mu toll plan boobu lay waajal nii ma tas ko parce que daa am ñu ko fat ñoo xam ne sama dañoo amee en commun léegi journaliste bi moo ko woo ak beneen politicien ni ko siifal ñu defal la ay test yu positif nga ne danga am ci feebar bi nga ni pro moom moo la ko wàllu pro aji mu ngi lay complot waat beneen complot bu bees waaw lii dama ne naa la ko nàmpal nii rek pour bu génnee ne am na ci feebar bi bu mu leen bett xam nga man samay wax du sérieux moo tax du ngeen ma gëm raa bi mu ngi planifié lii aji raa bi saar waa kii naan ma waxal ci Fou waa léegi Fou lan moo ci xew dañ ko woo waaye yéen du ngeen bàyyi jàmbur Fou kay bu wuy jee ñun dinañ ko yëg Fou kay bu wuy jee dinañ ko yëg fii kay ku ñu woo nga wuy ji léegi problème bi lan la wala da ngeen di ñëw pour yéen arrêté leen seen yii nii ngeen di def Fou buñ ko woowee dina wuy ji li problème bi soof ngeen torop arrêté leen seen yi ngeen di def Mame Ndiaye ngeen bëgg a rey fi mu toll nii gas ko suul yàlla baax na yàllaa leen ëpp doole conteneuram yi mu indi sax talu koo jaay yàlla baax na Fou daal ngeen bëgg a dégg ci fi bu ngeen xëccee Fou de ñeneen ak ñeneen dinañ génnaat te ngeen a arrêté lii ngeen di kàmb nii lii fi mu nar a jëm yéen ñëpp a nar a jooy ba dagg léegi waa léegi coow li sax moom dafa fayoon kii nee na Zal yoon daal dina def liggéeyam ñun daal ñu ngi déglu yoon ñu ngi toog di déglu tam information yi man daal Zal damaa defe ne tëj bi da koo metti mu ne naa kat na ñëpp ñëw dugg na ñëpp tëmb comme fi mu toll nii comme jéeg bi xam naa bal yim ko waxal nii xam naa day fayu naan xaaral ma yàq àddunaa jéeg bi maa ngi koy jëw de moo tax démb am na ku ne ma yaa ngi jëw ku mënta woon na baat ma ne ko Zal bu fi nekkoon ba ñoon di ma ba tëggal ma live waaye man lu ma dugg mën naa ci génn bu Zal génnoon nii tey ma ne ko yi ma doon wax yëpp dama la doon jàppale waale ci suuf yooyu sama stratégie la bàyyi leen Zal waxul dara wax dëgg yàlla loolu sax na gëwuma ko est-ce que dëgg la Zal waxul dara Zal de fi mu toll nii tànk Fou duggul bu tëddee du nelaw lii nag moom mooy jikko yi ubbi lii la moo tax ku la xas ne la caga bu soxor nga bu yeboo na nga dem xaru lii la ñuy wax caga bu soxor bàjjen daa mel daa dem Thaïlande xaaral ma woo ko heure bii day nelaw xaaral ma jéem koo woo ba xam waaye moom keroog sëyam ba da doon waaj a tas ci dugg bi mu dugg ci live bi nii sëy baa doon waaj a tas xaaral ma xool sama tonton da koy tere réseaux sociaux yi tonton nee na ko bu ma la gisatee ci live fi ngay ŋàlli
ana ki lii de mooy numéro bi dem ni na ku neex tonton nee na ko tonton bi dafa tiit instant bi moom it dafa foog ne dañ koy kii xam nga kii la daa bokk ci kii bi maanaam ci borom daraja yi la bokk tubaarikàlla macha allah ah waaw sama yaay ji tubaarikàlla yaa ngi nii ci live bi xale yee lay laaj ma ne ko sama tonton da koo tere live fi temps yi sëy bi daa yëngu woon. maa ngi ci jumaa ji. waaw day julli mu ci jumaa ji day jaamu yàlla moo tax doomu aadama dafa lëndëm ngeen jógee di gisé nit ñi dañuy jaamu yàlla di julli nekk ci seen bopp mu ngi julli de mu ngi julli te yéen a ngi nii toog di waxi jàmbur waa Télé Sénégal sama doom ji namm naa la xaama woo Ouzin Keita xaara wax mu dëgg de mu toll l'heure est très grave Ouzin de doomi xaraam la dof la boo ko woowee mënul liir xam nga sama numéro lan la ci bind caga saf baar nee na benn bitee lu beer la ci def pour mën a xàmme sama numéro Ouzin nee na sama numéro bitee lu sàngara la ci def du jël xool leen profil Ouzin Keita bi xaaral ma woon leen profilam bi léegi avec ça yow mën ngaa dindi tuuma xaaral ma woon leen profilam bi. moom allo. waa kii du Keita Bambara. waaw lox bandi. waa Keita ci loolu yaa ngi ci jàmm naka koor gi. maa ngi si kawam. man de daa am ku ne ma ni dañ laa jàpp. man ne moo tax ma essayé di la woo waa nit ñi tam nag nañ la bàyyi. te ma nee na jàmm sàmm lu ma def may jàpp loolu su ma fréquenté wu ma kenn ànduma kenn bàyyi naa ñu bëri gisoo ma ni ma daan demal dëgg la ci kenn loolu. dematoo ci kenn nit ñi de seen yéene rek seen yéene rek la ñuy wax. yàlla ma samp xanaa ñi xamuñu ma. dama fees ay ku ma yéen lu baax ku ma yéen lu bon sa kaw lay këpp. ak Serigne Touba Mbacke woo ma léegi naan ma wol Ouzin Keita ndax dañ koo jàpp mu ngi commissariat ba man de looloo tax ma ne naa la wax xam nga yow man dama laa bëgg sama ami d'enfance que maa ngi yow dañoo yàgg. démb tey doog a ñëw waa léegi duuli ma duulal nag ci TikTok bi naan ma ay da ngaa yor carte ba fi mu toll nii. ma duulal wax ñaaw koy faj man dala maa saf xam nga yëpp maa ngi leen fi man dala saf ma. man dala bëgg ma ñëw man dala bëgg juma yow man dala saf ma yow. te du maa ngi nii sama copain bu ma doon waaj a takk naan ma yow dangaa mës a yor carte naan ma dangaa mës a yow kay yaa ngi nii fi mu toll kay moom dangaa yëngal sama sëy bi waa ji da koo gis ne ma yow kee ma romb mu naan dangaa doon yoroon carte yaa ngi dégg lan yow xam nga man lépp lu may xëy yow man dafa sincère da koo romb ci TikTok bi dagg bi la romb wax ñaaw wax daga naan ko xam la ko wax man damaa ñaaw la mi di wax la ci ñaaw la mi wax ne ko li mu bari kasa la ne ko wax ñaaw la du xam wax ñaaw garaawul lan mooy mbali kooku di dof gëm na ko de tëggal na ma ci de ne ma yow kon dangaa yoroon carte la moo tax waxoo ma sa passé naan ma ba pare saf baar la kii wax te kii li mu wax dëgg la parce que yow Pikine nga dëkk woo ma raam nga rek caga bu soxor nga di yàq relation waa démb kaa bi li nga kii dafa mer démb énervé. xaaral ma kii wuyu ma xoolal bul tudd kenn bàyyi noonu rek. bàyyi waaw foofu it waaw ko la ci kattan standay ñaata nga soxla. lu ma yéen dugg ma ko fu mu toll nii dama war a toog si tuxu laa nekk. waaw fan ngay tuxu nii Ouzin. yow kon aéroport laay tuxi. laay fan jas ngay dem. jas jàmm aéroport ba Almadi bi. macha allah nag Ouzin kon kay yàlla nag ñëw na ci yow sama waa ji. Bisu Ngoné moo jox xaalis bëri fayal ma. ndeysaan Bisu Ngoné yow dafa baax. dama bëgg sama nit rek seen naame. fayal ma ba fan yii ko si ay affaire ma ko si ay toog ma feebaroon. tonn ba ñu ma jeexate dama feebaroon yow. déedéet kay mbaa yaa ngi tane bu baax bu la dara dal sama waa ji. ba métti
tey man sa ko taal sa ko jox ko rek man gën a feebar xam bu la wax yow mu doon doon xam nga sa xol day tàng won yàlla yow moo tax temps yi passé dëgg la maa ngi toog mën nga ba xam bagage laa boo yóbbu nii waaw mu ngi noonu xaaram am na classe am na sécurité am na ay gardien am na sécurité dégg nga lii nii bala nga dugg suñu fekkee daal foog nga sonné ma gisee si caméra yi ma xam ne yow yaa ngi seet waa léegi lii nii te mag xaaral ma kii de lii nii nga wax ko ci live bi nga ni fan ngay dëkk nga ni ay caméra ah Ouzin nga ni Ouzin waaw naka ñëpp yëpp waaw gars yi Ouzin nga ni fi ngay dëkk nii fi mu toll nii caméra surveillance ak lan caméra surveillance la am sécurité am ay gardien am ak gardien koy seet ñu la woo ko pare tànk woo ma ba man alors bàyyi leen ko ti leen ko mu jàll doo dugg ñaw sécurité de ne dëkkatuma benn koñ boo xam ne Ouzin fu mu dëkk nag fii la dëkk nga ñëw lay yéeg fëgg non balaa nga maa jot balaa nga jot bu dëkk gi foog caméra yi seen la ñoo xam ne kii moo fi ñëw dëgg la de réew mi wóorul de te nit ñi dañoo soxor nan soxor fi nga xam ne kenn émission ma kenn wutuma jànkut ma kenn jànk boo xam ne saa ma xëy mu defal ma bu suba bu ñibbi wutal jànk bu xoolal ki da ngay wut comme jànku rangu bi rangu booy la am benn bisaawoo Guinée la bu ñëwee day raxas kër gi ba mu set toggal ko ñànkata nga diw ci defal ko ci jaxato daa di dem déggul olof jël ko mën naa togg restaurant dëgg la de mu ngi noonu de moytu rek bu baax di réew mi kuy dugg nga gis kuy génn waaye sa xol dafa rafet da ngay gis kenn am problème rek nga fat ko bàyyi naa fat da ngay fat nit yónni ko sa wéef mu xam code ba ba def ñaari code dëgg dafa toj de di man doon ma daal dëgg la waaw da xam ne man xanaa ma mën a nelaw war ngay nelaw ñu boor da fob la teg la ci photo bi yóbbu la teg la wàccee lal bi jël sa xaaj fi nga dégg sa kaw la xam ne man bi njëkk man doo dama daan yëkkati sama man laa la def sa xaaj bi xam nan lay xam fi ngay teg xaaj bi da naan génne moom lu ma seet bu ñu génne toog saal bi da ñu ngi lay seen palanteer bi ngay boo tegee dem ba àgg ba tëdd guddi yëpp la yóbbu xaar boo xëyee doo gis xaar fu mu féete maa bàyyi loolu yow yaa mën a duul nga ni Ouzin nga ni ci lal bi lañ lay bootee wàcc la lal bi man dama mën na yow may na dof laay doon abe suma kenn doy na man kese doy na ak yàlla suñu borom waaw dëgg da nga koy yéex a def di jël sa kër ga duy ko ba mu fees caga ji pourtant bu njëkk laa abc ne daa ma dëkk ba siawo daa ma dëkk koñu kii Jili Mbay waaw daa ma dëkk foofu laa abc ne bi bàyyi naa abc ma kenn dama doon abc ay maire fan si mbedd bi ku ma gis ku am sama kër ndeysaan sa xol dafa rafet ñi ëmb am ñoo xam ne ni day ëmb ñëw sax ma abc la ba nga am doom ma ngénte la dëgg loolu moom man maa ci xam dara nag nit ku baax nga nag ku mën a partager xanaa xamoo Ouzin nag dëgg la mu ngi noonu da nga hébergement bi wóorul de. loolu si dëkk bi moo tax àdduna moo tas. dëkk bee toog àdduna moo tas kenn xamul kan kii mooy keneen nit ñi xamatoo kenn si àdduna damaa tiit ba ak seen Ahmed damaa tiit ba xam nga damaa amoon garab di nga naan am ko wuti bu ne Ouzin Keita garab dof lay naan. man mii sax wax nañ ma ko de nee nañ garabu kii ngay moo nekk clinique Moussa kii bi nekk Fann garabu dof fi muy joxe man mii am na ko ma woon ne ma Ouzin ay garabu antidépressif lay jël. ay waay loolu de billaahi garab cardiaque la. Cardiaque. xam nga man am demi la am. demi bi mooy tul nag neexalal sa xol bi Ouzin. moo tax stress moo tax ba nit waxee wax ñu ñaar foog ma fay mu denc man ma ko toppee nag ma ko téye damay gaañ moo tax foog may fayu. dëgg la mais yii avertissement daa mel ni ci bool yi la xaaral. bool. ay bool laa dugg. bool jàmm. waaw wi ma ana wéef bi yow wéef te tentagul de. non dinaa la wéef. léegi ñaata 100 000 wala 200 000. ku taal dof ma sama yaay gaañ sama papa gaañ na. sama rakk jigéen gaañ na xam nga Safia yow. léegi Safia yow daa gaañu. Safia gaañ Safia dama doon fekk Safia sama rakk bi dama naan moom di fekk na ndóolal ay yére. waaw. Safia gaañ na waa maa yor ay doom maa naan yor. ndeysaan ay waay loolu de yow yëguma ko woon Safia sama xarit ba. Safia gaañ na sama maam mais bu ñaaw lam ba gaañ na. maam Faga bi sama papa benn année daal ñëpp gaañu.
ndeysaan ay waay sama papa ma ñu ko gaañu yàggul sama fi yaa gaañu sama kii gaañu ay ana boobu ma teg 2020 yooyu 2020 ma gën a 2020 am métti yu métti waaw bëggul billaay ndeysaan waa léegi kon kër ga Parcelles kon kenn desatu fa sama gi jigéen ñoom wute naa fu dëkk apes na nekk Apix lañ nekk de non fi sa kii dëkkoon fi maam Fatou dëkkoon noonu côté atelier kii Adama Sow unité 3 waaw foofu sama maam la foofu sama yenn tante ñoo fa nekk ak sama nijaay waaw sama sœur ñoo ngi apes ñoo ngi apes côté 3 waa léegi kon famille bi kon ñëpp dem na ñëw rek yaa des waaw teg maa ñaanal jàmm salaam yow dem def de ñëpp dem nañ du kan nga naa ñëpp dem nañ dem yow sëñuñ tàgg ma yow temps pas sëñuñ tàgg ma ku la tàggee ñu ngi ma tàggee Omar ñoom Kabala di ma tàggee ku la di ma tàggee man de Karbala moo la doon tàggee dama tàgg ma benn ndaw si bu daan rab bu dëkk Yoff allo Ouzin Keita de dégg nga ngaa dee man ko dama de moom sans kanam man ko gannaaw suba deewa goode da ngay dund la yow loolu gën yow mam faat ne sax ku neex mam faatu ndeysaan yow kii Kumba Gay ndeysaan Kumba Gay mu ngi fii pourtant temps yee ndeysaan ñu ngi déggante ak Ndey Marème yëpp ana ma fu ndëkk léegi yow na ma fu ndëkk léegi Ndey Marème mu ngi Suisse Kumba Gay léegi côté ñàgg lañ dëkk noonu ñàgg noonu waaw mu Almadi Luwe Amady fële liggéey Amady Luwe Almadi loolu de wóoruma xam naa daal ñàgg la dëkk seen waa kër ñàgg lañu am kër waaw moom tey mu Almadi léegi Amady liggéey Amady waaw wax na ma ko waa fële mata mu ngi dal mata yaa ngi dégg mata jamono ko mata waa ak penda mata moom duñ déggante waaye Kayta Bambara moom chaque jour ñu déggante penda Kayta man temps déggante na dégg mu ngi Sénégal ma ngi foo dem sax waa mu ngi Sénégal demal nga seeti ko dina naag ba nga sam Paris Mame kat moom moo ngi Mame kat moom film sax Mame nga xam nga wax bàyyi ñi nga fii tudd bàyyi noonu rek ko da nga leen fii dégg ñoom ñëpp a ngi seen ruq toog da nga leen fii dégg ñu naan rok ñuy tudd ca live ba. waaw dafa wax ñu ñaaw wax nga. waaw waxuñu lu ñaaw waaye xam nga léegi nit ñi dañuy changé xam nga loolu yàgg na te léegi nit ñi dañuy changé yow moom doo tubaari kàlla Kayta Bambara yow doo changé sama ami d'enfance bi waaye léegi. waaw ba tey ñoom ñu peut changé waaw ba tey man Kayta mi ni ma meloon laa mel ba tey na ta dëgg la de daawoo ni nga meloon nga mel ba tey. sungu kii am ñu gaañu sax. kan ay waay ay Ouzin Keita yaa mën a tàggee kan moo ci gaañu. jànke de moom gaañu woon na jànke. jàng mu gaay Amadou Faye. waaw yow Amadou Faye yëg naa gaañoom dégg naa Hollande la gaañoo. am fa gaañ kii tam gaañ na ndeysaan ñoom si yàlla si ndeysaan kii. kan noonu Oudé Kaye gaañ maa dum Oudé gaañ damay dum kii. ay waay kii laa fàtt tur bi. kii Thiam Nogoy Thiam tam amul jëkkër de waaye kooku tam yëg naa ko. moom Allemagne la gaañoo. Allemagne la gaañoo ak kanaat kan moo gaañoo waat ci groupe bi. faat naa ko. dëgg la de groupe bi kay. moo tax defal attention de comme yow mii ñuy jàpp ni di tàgge rek. man de bu na sonn yàlla damay gudd fan damay jógee mbàkki boobu tubaab si mbàkki seen en tant que damay gudd fan ak bu ne laa kenn ma wax ni fan ma ta bari maa ju fan ma ta lu so ma fan ma ta bari sax fan ma ta oui ma naa ñëw ba ñëwee France naa ja Allemagne yow ban quartier nekk sa Allemagne kañ ngay ñëw France ban quartier laa nekk ci Allemagne waaw ban kii nekk mën a alaaj dama ju ban téere maa ngi fii maa ngi Dijon. ba Dijon. waaw war na ñëw Paris
bu ma ñëw pare war naa ñëw pare naa ñëw Allemagne xam nga Allemagne moo oraan naka moo soo ndumul sorewul Paris yow mu ngi foofu léegi ne yow boo ñëwee yow ba Allemagne rek laajteel rek quartier bi tudd Dijon foofu laa nekk waa dinaa ñëw yow ma ñëw noppalu ñëwal noppalu boo ñëwee fii ma suppal la barki yonent bi nag ñëwal nag nga noppalu boo ñëwee ma wàcc sama lal jox la nag sama xarit nga yóbbu la ci kii yi tubaarikàlla saw naay nga sangu yaa ngi dégg nga lekk naan ma defal la ci condensé milk bi bii defal la ci caagiri jox la ci collagène yi nga naan lekk dalal sa xel te génn ci stress su Sénégal bi. stress nag kenn lekk na war na ma ne xam ma fan xam la yaram sutuwaar. waaw. fan yii passé dama dem Gambie waa Gambie yëpp waa Gambie dama laaj fan nan ko la doon laaj fal Gambie. Bakki Seydina Ahmed. dañ ndeysaan da Gambie de dam ko man benn teere moo na demoon di xam ni nga ma temps passé daga bëri comme ni nga ma temps passé yow temps passé daga bëri Gambie tànk xam nga waaw xam nga temps yi woo naa la naan la Ouzin temps yi moom dangaa bëri Gambie tànk naan la chaque jour nga dem Gambie waaw xam nga Gambie ne dama fa am seen bi ñu baax ñoo xam ne maa mayoon foofu benn teere teere lañ la fa mayoon waaw tey moom la di ne ma jël këyit bi doon bëgg a jaay terrain bi. ay waay te nga koo bañ a jaay Ouzin ba te nga koo bàyyi foofu nga collecté ko Gambie neex na de. non waa Gambie di ma laaj fa nekk njaay. doo jël terrain bi bàyyi ko noonu bu Sénégal amee guerre nga dem Gambie. waaw cabinet la. waaw xam nga damaa suturaal. waaw dem bu ndóomu woon man laa kii woon dina jaar si Gambie. dina jaar si police Sénégal bi. déedéet. waaw ma jaar police Sénégal def vidéo dugg nga ne foo dem police Sénégal. vidéo nee na maa ngi nii. police Sénégal nga dem nga jébbal sa bopp. dama faa dem vidéo fan taxaw ko di vidéo di wax ay wax yu doy. ban police nga dem police Parcelles. non du ko passé police kii bi police bu nekk booy dem Gambie nga ko teg carrément. da ngaa waroon dem gendarmerie Kër Massar nag. dem ko waaw xam nga tam daanaka waaye dama koy wut. Karang nga woon police su Karang nga dem Ouzin. dégg vidéo bu police yi naan pour sa di ma dàq. man ne may ñu may tëj di ma bu mag. maa commissaire yaa ngi may bu mag yow. nag kii bi naan kii dafa dox man kay yaa ma gën a dox ma ko doo bu rek. non Sénégal dafa neex yow. Mahmad kii si sama doom ja wàcc na nag daa demoon cours du soir. ndeysaan. am na 8 ans. C'est bien. 8 ans la am réinscription live bi de ñu ngi koy signaler Ouzin. waaw. xoolal maa ngi lay woowaat léegi dégg nga. waaw baax na waa dugg wéef bi. waaw non amul problème loolu noonu du ñu boole ma ak yow. waaw baax na waaw. ok mu ngi nii sama chef ñëw na live bi neex na torop waaye sama Luka ñëw na damay ñëw profito non Ouzin Keita dina ma rey ku neex la rek waaye Ouzin nag damaa bëgg nag nga baalu sama doom ji àq soko mere na la de waaw kay baalu ko àq sama doom la wuyu ma léegi pause publicitaire tubaarikàlla macha allah lii nii mënu woon a ñàkk koor gi fi mu toll nii nit ñi dañoo war sonn te man tey sama bopp bi day metti léegi soo bëggee xaaral ma wan leen lii pause publicitaire damay def sama pub bi daal di ñëw yokk ñuqale xaaral lii nii gis nga maa ngi leen koy wan fan yëpp ay marmite la yoo xamante ne dañ koy loué Scheiße was ist soll das hier
waa léegi lii nii ma leen di wax lii ay kii la ay marmite table brox nuy naa la ay marmite la yoo xamante ne dafa ànd ak fourneem dañ koy loué léegi lii comme ça boo amee sa xew nombre boo ci bëgg am na xam nga lii nii dafa tubaabe boo amee xew wala nga am buffet wala ngay jaay ci festival yi wala loo mënti jaay xoolal lii nii lépp ci la bokk ensemble bi lii lépp boo ko woowee da la koy loué xoolal gis nga boo amee sa xew mu ñëw baachal la jox la siège yi defal la table daal lay jox xoolal jëlal lii lépp ci la bokk xoolal table yi nga xamante ne ci ngay teg lekk yi lépp ci la bokk moom moo la koy luwe lépp yaa ngi dégg ak cin yi bu ko defee nga def lu mu dégg léegi moom da nga koy woo ci 0033 France la nekk da nga koy woo ci 0033 673 89 21 73 waa léegi dama ne la foo ko woo ko foo bëgg lépp lii lépp la lay luwe cin yépp cin yi am na ci nombre cin boo bëgg day ànd ak fourneem ànd ak bool yi nga koy yàqe ànd ak lépp séri la ba pare baas bii ci kaw lépp ci la bokk yu weex yeeg lii lépp dama ne la lii lépp ci la bokk yow de xoola sa ndugg rek ngay indi teg ndugg rek ngay indi teg même bu fekkee da ngaa am foire wala nga am dara wala ngay jaay lekk wala nga am ki day ñëw luwe la ko mu monteel la ko defal la yëpp wala nga am mariage wala nga am looy def ak yëpp mu ngi noonu danga koy woo ci 0033 673 89 21 73 nga def lu mu dégg xam nga ne lii dafa tubaabe ba pare lekk yi dafa présentable ci lii foo ko teg bu tubaab rombee sax day jënd sa lekk waaw ay stand la léegi buñ jógee foofu dañuy ñëw tubaarikàlla dañuy ñëw fii yëf yaa ngay dem nag ci cat waaw léegi boo ñëwee fii da ngay ñëw tubaarikàlla poulet de chair yu frais poulet yu saf yu neex yoo xamante ne ginaar yooyu nga xamante ne lu ñu romb coppati ko ñu ngi nii ginaar yu mairie moo koy jaay ci digg réew mi sama waaj korite gi fii moo baax ginaar yoo xam ne tubaarikàlla loo ko jox mu delloo la ko ginaar gi paralysé wul benn tànk bi dammul lépp a fare yaa gis ni mu toll nii moo koy jaay ci digg réew mi woo ko ci 78 837 12 12 wala nga woo ko ci 78 582 16 12 mu jox la ginaar yu jekk ginaar yu réglé ginaar yu frais yaa ngi ni sama xarit boobu moom moo koy jaay léegi nag buñ jógee foofu dañuy ñëw tubaarikàlla ci daj dëpp gi aram sunu waa ji may dugal samay pub waaw aram sunu waa ji tubaarikàlla borom terrain yu mairie Dabakh immobilier buñ jógee ci loolu dañuy ñëw ci Dabakh immobilier aram kii dum rox da ngay jouer théâtre yow man maa ngi fépp xaar leen ma fépp waaw Dabakh immobilier xam ngeen ko xale yaa ngay sëkkatoo terrain ya Dabakh nag ci koor gi dafa wàññi terrain yëpp loo am terrain 1,500,000 3 millions loo am terrain am na nag benn cité boo xam ne cité diaspora la plus de 400 personnes am nañ fa ay terrain yu wóor mu jaay la ko ñu légaliser la ko notaire signé ko amul njuuj njaaj man ñii ma garanti la ko lu ci am ñëwal ne rox lii ak lii ñi mu jaay ñëpp jot nañ seen kayit muy aram Dabakh immobilier danga koy woo ci 77 478 52 75 77 468 52 75 koo koy aram suñu waa ji moom tam dañuy ànd ak moom ba koor gi jeex ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw buñ jógee foofu kan moo desati lii de tubaarikàlla macha allah waaw mu ngi noonu nañ ko yemale fii rek après ba kii rek man nag suba du may liggéey xam naa ne incha allah mu ngi noonu rek di xaar kaani di ñaan rek réew mi yàlla na fi di yàlla saxal jàmm sama fit wi dem na maa ngi panique man daal tubaarikàlla lii xawma lu wàcc Sénégal waaye yàlla na yàlla suturaal yàlla na yàlla def sutura yàlla na yàlla def jàmm
yàlla bu yàlla tas suñu yaakaar yàlla bu yeddee yàlla nañ yàlla dàqal suñuy noon yàlla bu suñu noonu gis ci luñ ñuy reetaane kii naan jël ma noonool live bi jeex na dama koy coupé dama koy waaw tëmbal baa ngi noonu waa kaane démb taaloo Firdawsi man de dafa am sama yaajoo xam ne sama yaay ji ajaratu Ndeela Faal xanaa nag temps yi sama yaay ji merew ma nag temps yi di tubaarikàlla bàyyi naa histoire bàyyi naa xuloo di doxal moom bugguma gis may xuloo waa di ko toccami ko rek sama yaay ji surtout yelli manel bi ajaratu Ndeela Faal mu baax mi yaay nuyu naa la siyaar naa la waa mu ngi noonu kon gars yi am leen jàmm rek waaw man moom